asalaamaaleykum sama mbokk sëfoor yi maa ngi nii ci àll Fuuta bi Fass Ferlo benn dëkk bu ñuy wax Fass Ferlo maa ngi ci àll Fuuta bi nii lii nag alerte la boo xamante ne nii daal bu ñuy waxtaane la ñun ak suñu mbokk sëfoor yi nga xamante ne ñooy daw ci tali bi muy dem dikk bi muy sëfoor transport bi muy Allo Dakar bi muy camion bi ak bu mënti doon ñu am benn alerte rek bu ñuy wax gis nga sëfooru dem dikk yi nga xamante ne nii ñoom ñoo yor oto yi nga xamante ne ñoom ñoo daw ci àll bi il faut ñu am benn alerte boo xamante ne nii waa dem dikk war nañ koo def ci moom sëfoor bi yoroon oto bi nag ba def ci accident du mën a cuune la de déedéet du mën a mulut waaye dafa am ñoo xamante ne nii ñoom nga xamante ni ñoom ñoo mën a daw ci àll bi lii boo xoolee rek xam ni